yor parti politique ba mënul am 1% nga bëgg ko transposer ci sa organe de presse ne mooy sa meetingukaay te gis nga ñi ngeen di sacrifier wujaaw yi ngeen di yónni ñuy dem di saaga ñoom seen cadre nañ ko régler rapidement. Je vous dis qu'à partir d'aujourd'hui j'assume parce que man lu ma dugg rek ngeen xam ne dugg naa la vérification de l'information. Maintenant ñi nga xam ne rek dañoo am organe de presse yor parti politique ba mënul am 1% nga bëgg ko transposer ci sa organe de presse ne mooy sa meetingukaay bis mu ne nga jël say nit teg ne leen wax leen kooku ce n'est plus de la presse c'est de la politique. Il faut l'assumer. Parce que ce qui se passe actuellement cette opposition là nga xam ne ñemewuñu parce que xamante nañu ñoom ñooy dem jël ay xale yoo xam ne koo ci laaj mu ne la aw ma certificat. yónni leen ci télé ne leen dem leen saaga ji pour attenter à l'honneur des gens, pour attenter à la dignité des gens, à la considération d'autrui et à l'ordre public. Et vous croyez que ça nañ ko bàyyi muy dox au nom de la liberté? Moi, je vais vous dire une chose. Ba fi mu toll nii je ne me suis jamais intéressé à ces questions. Lu xew ci réew mi ñu ne Sonko la. Je n'ai jamais fait arrêter quelqu'un. Le ministre de la Justice est là. Je n'ai jamais dégg naa même ñi ñu jàpp ci affaire dossier xaalis ak nangam ñu ne Sonko la c'est pas moi damay xëy di gisandoo ci presse bi ñëpp ni jàpp nañ diw mais sur ces questions là je vous dis qu'à partir d'aujourd'hui j'assume parce que man lu ma dugg rek ngeen xam ne dugg naa à partir s'il vous plaît parce que ce pays duñ ko seetaan te gis nga ñi ngeen di sacrifier wujaaw yi ngeen di yónni ñuy dem di saaga ñoom seen cadre nañ ko régler rapidement mu des nag xanaa yéen opposants yi ponkal opposants yi nekk seen kër yor seeni milliards di joxe di fay ay loyer pour nit ñi saagal leen xanaa dañu génn ñeme léegi bis bu ñu effacer ñoo ñëpp ils prendront leur courage pour sortir et on les attend parce que nag yéen a ngi woo ci terrain bu ñu xam ñun terrain bu ñu mën ñoo leen ciy xaar. Ensuite vous citez le cas d'un journaliste. Des journalistes qui reprennent soi-disant des articles. Est-ce que xam nga ce que la loi a dit? Vous êtes journaliste. Le responsable principal, c'est le rédacteur en chef ou le directeur de publication? C'est lui le premier responsable. Defe naa mun ngeen ut yeneen moyen d'opposition, c'est mieux. Wax nga ci mbirum licenciement yi, je crois que su dee da ngeen tudd licenciement politique rek yéen a ko wax licenciement politique ça veut dire que recrutement politique amoon na pour recrutement politique am ku ñëw ku politique recruté woon nag politique war na laa mën a fi dindi loolu amul demal ma ñëw mais il se trouve que ce n'est même pas ça le problème ministre bi Birame Souleye Diop wax na ko léegi on vous a donné des arguments techniques répondez par rapport à des arguments techniques nee nga justice il faut mu prononcer wu kan moo tere justice prononcer wu les gens sont libres d'aller en justice pour dire que d'accord ma ci sama licenciement et la justice se prononcera c'est pas un débat jarul ñëw fi assemblée boobu vraiment c'est hors sujet. Ensuite s'il vous plaît, vous parlez de justice. Vous savez wax naa léegi je ne suis pas dans ce que j'ai défini nga xam ne lépp ci constitution laa ko jëlee lan mooy le changer régime bi est-ce que yow xam nga régime Sénégal kon est-ce que vous pouvez me dire la constitution dit que c'est ça je rappelle que c'est ça vous dites qu'on change le régime kon la constitution existante change le régime c'est-à-dire il faut arrêter d'être aérien dee leen wax loo xam ne dañ naan 1 plus 1 égale 2 constitution article wax na lii est-ce que mooy nañ ko dee leen dellu si noonu ci politique parce que sinon da ngeen di nekk di lëndëmal askan wi ci wax yoo xam ne amul bopp amul genn. La justice elle doit être rendue. La justice a été discréditée depuis plusieurs années loolu du lu ñuy nëbb lu Sénégal yëpp d'accord la majorité des acteurs de la justice d'accord nañ ci magistrats avocats greffiers ñëpp d'accord nañu y a un problème kon loolu lu ñuy waxati. te ñi yàq justice nitu justice loxoom mi ngi ci
lenn ci nitu justice yi du ñëpp parce que gis nañ li fi xew ak comment on a instrumentalisé des magistrats ba ñëpp ñaawlu ko loolu am na fi et cette justice là il faut l'aider à se redresser. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm tey moom dama kontaan quoi man su ma déggee Ousmane Sonko wax rek damay bëgg quoi damay kontaan mais gars yi balaa ñuy continuer dama leen di ñaan ngeen di abonné di liker di partage vidéo bi yéen a ma gën a xam ku xool sama kanamu tey bi moom xam nga ne dama kontaan quoi wute naa ko vidéo yi si ginnaaw quoi yéen a ma gën a xam Ousmane Sonko nag nee na jël na responsabilité am képp koo xam ne yaa ngi fi toog ci presse yi di fi wax naka sudul noonu wala di saaga dinañ dal sa kaw nee na nag daf ko assumer quoi nee na yàgg nañ fi ñëw képp koo xam ne jàpp nañ ko ñu ne Sonko la képp koo xam ne yoon teg na ko loxo ñu ne Ousmane Sonko la te moom nee na presse bi la koy yégee même Bassirou Diomaye Faye ci interview bi mu defoon keroog waxoon na ko nee na day toog ak Ousmane Sonko ne ko dégg naa jàpp nañ diw mu ne jàpp nañ ko ñoom duñ ci yëg dara léegi loolu noonu yëpp ñu bëgg ko jël xëpp ko ci kaw Ousmane Sonko te du moom yëgul tinul tey jii nii nag nee na dafay assumer jël ay responsabilités def li nga xam ne loolu lañ koy dee quoi Bassirou Diomaye Faye loolu la wax nee na dafa soxla ay ministres yu fort ay DG yu fort ay premier ministre yoo xam ne dañoo super fort loolu la wax quoi léegi nag ñu fal la premier ministre nga nekk fi di yox yoxal quoi naan dangay indi rupture ak dugg na fii génn fii naan dangay bañ nit ñi wax ñu lay dëkkee di saaga ngay muñ ñu lay xas ngay muñ naan da nga indi rupture quoi nee na loolu noonu yëpp nag da koy jël tegee ko nee jël ay responsabilités waaw ku ko tooñ ku ko saaga mu teg la si yoon loolu lañ soxla quoi Diomaye wax na la ko. kon jaadootul ñu bàyyi gaa ñiy nekk ci plateau yi di saaga ay Abdou Nguero ay ñoom Moustapha Diakhaté ay ñoom Badara Gadiaga ay ñoom Ameth Ndoye bari nañ fi quoi. fu ñu toog ci plateau yi guddeeg bëccëg di saaga wax na ci Bougane Gueye tuddul turam mais xam nañ ne Bougane Gueye daal ni lay yoo xam nee na am na politiciens yoo xam ne dañu yor parti politique ba pare yor seen presse mënuñu sax am 1% ci élection bu pare jël seen presse bi bëgg ko def ay plateau yoo xam ne chaque jour dañuy meeting chaque jour ci meeting ci politique la ñuy nekk quoi chaque jour di xas di saaga bu ñu waxee ñu naan presse yàlla xam na ne ñooñu duñu ay journaliste quoi. chaque jour ñuy jël ñoo xam ne ay dof lañ xamuñu dara ci loi xamuñu dara ci texte yi toog rek di saaga nit ñi guddeeg bëccëg toog rek Abdou Nguer nag dégg na convoqué nañ ko tey man ñaanaluma nit lu bon quoi mais Abdou Nguer fekkee yoon def na yoon Abdou Nguer du génn quoi fekkee yoon def na yoon laa wax de Abdou Nguer du génn Abdou Nguer gaañu Badio Camara bii ne xaw ma Badio Camara du xaw ma nu mu tudd deewam bii nii bu dee nii Abdou Nguer yéen daa mel ni dégluwoo leen vidéo bi sax Abdou Nguer dégg naa ci ay waxam mu ne gaañu bi nga xam ne Badio gaañu na ko nee na tamit xel tey na si Abdou Nguer loolu la wax quoi nee na xel tey na si loolu la wax quoi nee na xaw ma yóbbu nañ fee xaw ma lan tudd na ay ñett ñoo xam ne daal gaañu nañ nen daal xëy tey nañ ci bu yeboo ñu tey nee na nag nañ ko jox lim am ci réew mi mu génn réew mi. am na yeneen yoo xam ne wax na ko sax mais jaruma si jaaraat quoi Abdou Nguer loolu la wax na ci daal genre wax bu ñaaw boo xam ne ku ko dégg da nga xam ne kii dafa bëgg a wax ne kii dañ ko rey loolu la bëgg a wax quoi loolu la bëgg a wax ci déggin waaw waxul carrément loolu mais ku ko dégg mu wax da nga xam ne kii loolu la bëgg a wax quoi mu nekk nag lu ñuy ñaawlu ma dégg ñoo xam ne dañuy naan Ousmane Sonko moo ko moom sax wax na ko nee na Sonko bu ko soxlaa jarul muy wiiri jarul muy def nii di def nii nañ jubal ci moom directement nee na Sonko daf ko bëgg a jàpp quoi nañ jubal ci moom directement ñëw jàpp ko nee na tamit ku ko jàpp liy tàng ci yow lay jógee quoi loolu la wax quoi loolu la wax nee na ku ko jàpp luy tàng ci yow lay jógee mais di jóge ci moom nee na nag bàyyi woon ko ci bitti muy wax moo gën fuuf tëj ko ci kaso ñu nag ku koy jàpp ndaayam juddoogul baayam juddoogul may xaar nag justice tey jii ni nga xam ne wóolu nañu Abdou Nguer fële ci tribunal ma xam nan lay mujjee quoi nan lay mujjee ndax dañ koy bàyyi mu libre wala dañ koy tëj waaw ñiñ fi war a jàpp bëri ne ñi nga xam ne ñoo ngi ci plateau yi guddeeg bëccëg di saaga ñoom ñëpp lañ war a ramas Ousmane Sonko sax wax na ko nee na buñ leen effacé bañ jeex ñoom léegi nag opposants yi nga xam ne ñoom ñoo leen doon yónni xanaa danañ am fitu génn quoi opposants yi nga xam ne ñoom ñoo doon yónni saagakat yooyu noonu buñ jàppee saagakat yi ñoom danañ am fit génn
waxal seen bopp quoi assumé danañ am fit xanaa yéen boo yónnee nit ñu jàpp ko loolu mooy vrai sacrifice nit ki nag vrai alal jarul loolu quoi man alal jaraluma loolu nit jox ma alal ne ma demal saaga ci man ma dem di saaga nit ki man dara jaraluma loolu noonu ñoom ay dof lañ est-ce que xaalis jar na loolu ngeen nar a sacrifier seen life nii baax na compter leen ci loolu noonu rek Ousmane Sonko moom li mu wax leer na te man su ma demee way mer rek su ma dégloo Ousmane Sonko wax damay kontaanaat damay ñëwaat quoi loolu moo tax ma ne woon man bëgguma Ousmane Sonko di gëj a wax chaque 15 jours wala chaque mois dafay war a dem assemblée nationale wax ak nit ñu quoi ñu xaw a nekkat ay nit quoi parfois dañuy dem ba xaw a jël yoonu dof quoi commencé di attaquer justice di attaquer président di attaquer ministre yi mais Sonko bu waxee rek da ngay xam ne lépp mooy si yoon bi quoi day génn rek tegaat ñu ci raay bi yéenoo gën a xam waaw buñ effacé gars yi nii bu pare nag saagakat yi bu ñu leen effacé bu pare ñi nga xam ne ñoo leen yónni nañ génn ñu jaakaarloo incha allah gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi